Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp maa ngi tudd Pape Abdoulaye Ndiaye man maay actuel président conseil de quartier bu Point E. Randonnée bi ni ñu ko dundee mooy kontaan rek kontaan parce que déjà initiative la boo xamante ne ni waajaloon nañ ko te amoon nañ yéene tamit def ko te li ñu si gën a poussé tamit mooy pour rendre hommage suñu défunt maire bi suñu défunt maire Palla Samb di ñaan yàlla suñu borom xare ko ci àjjana yu gën a kawe te jégal koy bàkkaaram. Monsieur le maire moom dem si yàlla si li ma mën témoigner si moom bëri na nekkoon na nit koo xamante ne ku yaatu woon la ku bëggoon partage la ku amoon sensu partage la tamit te ku mënoon tamit dimbali doomu aadama la. waaw loolu moom je pense que képp ku ko xam moom dina ko ko seedeel si lu baax waaw. dëgg la waaw xawoon na diis parce que tey yóbbul tey ngay delloo nit jukkal ñëw ba si kër ba si bundu këram surtout mu nekk koo xamante ne dafa génne àdduna donc nekkul lu yomb mais dañuy sant yàlla rek te wax dëgg yàlla defal na commune bi loo xamante ne mérité na tamit tout le temps ñu koy rendre hommage waaw mérité na ko quoi. donc parce que liggéey na liggéey bu rafet te ñëpp teg nañ seen bët macha allah. bon nekk na loo xamante ne comme déjà ni ko thème bi waxee rek am na ay mutation yu bëri yoo xamante ne dafa am si diggante bi donc tey ku xamoon facette bu Point E bu njëkk ak facette bi Point E yor jamono ji dinañ xam ne ne wute na ci lépp wute na ci tey immeuble yi nga xamante ne poussé bi ñuy am kenn mënu ko natt fenn donc. côté permis de construire bi kenn xamul nu mu demee da ngay gis nit koo xamante ne day ñëw tabax benn 15 étages bu tabaxee 15 étages tamit du ñu sóoraale tamit canalisation yi du ñu sóoraale adduction d'eau bi te loolu yëpp dafa nekk loo xamante ne ni bu fekkante ne da ngay installer immeuble te boole woo ko matukaay yu mat yi je pense que dina xaw a compliqué. effectivement loolu moom je pense que képp koo xamante ne ni dëkk nga si koñ bi lépp loo xamante ne ni daf siy bëgg dem wala boog en même temps nga am ay structure yoo xamante ne dañ leen fi teg bëgg koñ bi gën a dellu fu mu nekkoon ñu am notoriété bi nga xamante ne moom lañ amoon donc je pense que ñëpp dañ ci war a jàpp waaw ñëpp war a ñëw ñu booloo parce que booloo rek mooy tax tey nga mën a jëf dara waaw wala boog nga jëf loo xamante ne boog dina am doole daal loo xamante ne dinañ ko mën a gis fépp. bon par rapport ak remerciement bi la ñuy njëkk a ñëwee donc ñuy gërëm ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ ci góor a jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñ kenn waaw di sant yàlla bu baax a baax tamit par rapport ak lim ñu permettre tey ñu mën ko def parce que nekk na loo xamante ne yombul waaw donc ñu ngi remercier ñëpp. rawatina partenaires yi hôtel Fleur de Lys fondation Kéba Mbaye ñoom docteur Malick Diop entre autres bu ñu limee dañuy juum daal waaw suñu tante yi participer nañ tamit ak ñeneen di remercier bureau conseil de quartier bi yëpp waaw di leen war ne fi ñu teg seen tànk foofu la nañ ko bañ a bàyyi rek incha allah. toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.